yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na di yokk gërëm waa cité bi di leen ñaanal yàlla fun fekkee ak fun fekkewul ndax lii yombul ci àddina kaay leen nu daje ngir fàttaliku yàlla tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te nit ñi boo leen waxee xew fu ñuy yëngalee seen tànk yi foofu la ñuy gën a sawar a dem te leen fay dugal ci xaalis kenn du xam ni mu toll waaye boo wootee yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo laajoon kenn ku nekk julli boo moytul ay téeméer la ñuy joxe loolu perte la si ñun jullit ñi daayira bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla ci turu imam ratib ginnaaw yàlla d'accord ñun ñoo dëkk dénk ko kilifa jàkk ji waaye moom la yàlla nattu dénk ko kilifa jàkk ji te fan yii yëpp mu ngi koy wax ne fexeel loo jàpp nga bàyyi loolu nga ànd ak yeneen imaam yi ak sa mag ji alxaaji Dimme ngeen dem teewal ma foofu yéen fu ngeen ma nekkal rek man maa nga fa ndax xam naa leen te alhamdulilahi rabbil alamin kon mu ngi leen di ñaanal yàlla moom imam ñabali mu ne fu ngeen ko woo ak fu ngeen ko woowul moom mu ngi bàyyi xelam ci kenn ku nekk rawatina cité bi te nag alhamdulilahi rabbil alamin Ibrahima Mbaye kazalik imam Ibrahima Mbaye kazalik imam Malik Ba kazalik Omar Ndiaye kazalik imam Omar Ndiaye kazalik ba ci man mii di jottali kazalik abu ñi ñu dénk fan yi rek imam ba si fan yi ñi nga xam ne dénk nañ leen ak imaama rek Mamadou Diop ak Abou Sow ak keneen man mii ci laa bokk nee na ñu ngi fàttali tamit sunu mbokk tijaan yi ni nga xam ne ñoo ñëwoon si daje bee passé si jigéen ñi def si sikar yu neex si biir jàkk ji si gàmmuwaat bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu yàgg fi lool te wér gis nañ leen xàmmee nañ leen te ñu ngi ñaan yàlla suñu daje bu nekk ñu nekk fa ñi daan tëgg tabala waa kër Cheikh Abdou Qadir Jeylaani radiyallahu anhu gis nañ leen ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax yal na yàlla yàggal seen taxawaay. leen di nuyu ci gën tegg ni nuyu di leen tatagal di leen sargal ci seen bés bi gannaaw buñ sante yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi am fay yal na leen fay ndax sama jëmm ju xeebu ji ak ñi ma àndal waroon ngeen tànn keneen ngeen def ko ma leen bés bi waaye nag ku ne sopp Rasulullaay laay tudd képp kuy jéem bëgg a bokk ci waa kër Rasulullaay danga koy am noo ko teg fi ngeen teg nag nangu nañu ko bégoo nañu ko ak ñi ñu nekk ñëpp di leen ñaanal yal na leen yàlla fay di leen ñaanal yàlla bu mu nekk suñu mujj daje yal na ci ay yeneen jataay yu am solo tegu yàlla barkeel ko oomal ko ba képp ku nekk ci biir soppee Rasulullah yal na nga màgg googu am tedd nga am googu ci màggu yàlla baax yonent bi tey nag bés bi rëy na parce que da ngeen xool ku xeebu ngeen yëkkati ko teg ko foofu kon yal na leen yàlla ko weelal boppam di nuyu waale soxna Fatou Bintou ak ulema bi nga xam ne ñoo fi toog tey wala dara jaan bés bi yal na leen yàlla rafetal seen xel ba lépp lu ngeen wax yal na ci njëriñ génn yàlla bu kenn gis boppam ci mbir mi yal na yàlla keselal bés bi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Chaque année,
dafay yóbbu ay nit Màkka ñuy aji wala ñuy umra kon boog ñu ngi koy sant ko gërëm léegi ñu ngi ñaan tamit yàlla taxawu ko dëgëral ko ba lépp lu ñu jàngal fii ci ay jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ci dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu dégg ko bu baax ba man koo jëfe ba yàlla fay ñu ci pour bañ a guddal léegi damay bàyyi soxna Fatou Bintou Diop di ko wax tafaddali ya sayda al ustaada Fatou Bintou Diop tafaddali bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat wassalatu wassalamu ala man arsalahu rahmatan lil alamin wa ja'ala dinahu wa shari'atahu خالدين هدى للناس على مر القلوب أيها الإخوة وأيها الأخوات أحبابي الأفاضل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokku yu baax yi fi teew maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci nuyoo bi gën a tedd muy jàmm ak xéewal ak yërmande yàlla nañu ko yàlla dottil ci suñu ngoon gi di muslu ci shaytaan al lahin waaye nag di sant borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo wax ne wala in shakartum la azidannakum bu ngeen ma sante man yàlla dinaa leen yokk te alhamdulillahi rabbil alamina nit day xeeb waaye xam nañ ne yokk nañu ñuy julli ci sangu-sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ànd leen nag man wax sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne ñun moom lañu sopp bëgg ko ba jël suñu daara ji wala daayira bi wala mbooloo mi tudde ko moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu mënoon a tudd lu ne waaye ñu jël lépp ñu ne ñun daal ñu waas lam Grand Yoff fii ñun suñu daayira bi sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tudde sopp ngeen ku jara sopp ngeen ku sopplu sopp ngeen koo xam ne yàlla li mu wax ci moom wa in tudiuhu tahtadu su ngeen ko toppee rek jub amul kenn ku may bëgg man yàlla borom bi subhanahu wa taala ba wax ashhadu an laa ilaha illa allah yemta mu saf na saa yoonee ashhadu an laa ilaha illa allah force danga naan wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu soo ne maa ngi seedale amul kenn ku ñuy jaamu ba am njëriñ bu dul yàlla kott dong boo fa ne teg doo dem il faut nga bootal ca teg ci maa ngi seedale itam nii ma ne yàlla kenn la noonu lay wax ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni jaamam la allahu akbar mam Adama la yàlla njëkk a bind nee na bi ma nekkee si biir àjjana boobu Iblis man ma leen ko ba génne ko nee na dama gis ne si àjjana gii ma nekk mark yëpp ñu ngi si bind laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ma ne waa lii mooy la xam naa ne laa ilaha illallah mooy yàlla waaye muhammadu rasul kan mooy muhammad moo tax yonent bi di wax ne nekk naa li may nekk wa aadamu bayna al maa'i wa tiin man nekk naa leer nekk li ma nekk te boobu aadama mu nga nekk ca diggante ban dañu koy dugal di ko génne ñoroom sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom ba tax na wax dëgg yàlla moom sayyiduna Muhammad bëgg ko rek doy na
barke ci àddina doy na itam reconnaître taraanga bi la yàlla defal moo tax kon ñoo ngi julli ci moom sang ba ca Madinatul Munawwara borom barrière or ba borom maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadis janna diggante fii ma tëdd ma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Maqsuura ba fu ngeen miin yéen ñi toog Adja Fattaay bërëb boo mës a dem la Adja Ndeye Gueye Adja Awa Thiam Adja Daba An su ma leen tuddee tudd naa ñëpp ñoom Adja Khady Coulibaly ñoom Aïda ak forte délégation bi ma àndal te dinaa leen wax muy waa HLM Grand Yoff 3e tranche beneen délégation bu jàmbu jaane leen soog a ñëw ñoom ay biri anke lañu dañoo xaar ñoom ñoo ma fa naroon a ma bàyyi leen fa ne leen toog leen foofu ñoo leen excellent ñi ci sama délégation la ñu bokk ñu ñàkk xorom Aminata Mbaye ànd naa ci nag ak ñaari xufaas Aminata Mbaye sama sët la dafa demoon daara def na fa 5 ans mu ngi soog a ñibbisi xufaas la ak soxna Aïssatou Wade ñëw leen nii place a ngi nii ñëw leen nii ñoom tamit moo tax ñooy sama invité d'honneur tey Adja Fatou indil naa la sa wujj bi soxna Aïssatou nee na ma man bu ma demee foofu damay jàng alquran de fii nag doo fi jàng ndax doo concurrence ak man waaw duma nangu mukk mu ñëw di ma wàccee li ma mën a bokk ko mokkal alquran rek ñoo bëgg ma doose si kër gi ak soxna Aïssatou Wade binta waaw bismillah alaaji Mouhamadul Amin mii ma teg sama wet nag moom sama doom la moo tax tey dama ne ak taarix yu ay du nafsahu dama koy formé gis nga wax ji sax des la mais professeur bu mag a mag la ku bëri xam-xam mu ngi jàng nag moom ci làkku anglais professeur u anglais la mais professeur u français la mais professeur en langue arabe la ba pare moom dafa linguiste la dafa créer làkku boppam Mauritanie la demoon yokkaat xam-xamam comme sama doom la nag ma ne ko il faut ngay ñëw ci daara ji nag ma ne bi parce que kii bi rek doyul yàlla dogal tey mooy première fois ma njëkk ko teg si table di ko testé xam nga man ñoo bokk benn yaay nag sama rakk la mais man sama rakk yi sama doom lañu ndax moom sama ñeenteel wala ñaateelu tofa nga sax xaw ma ñetteel xaw ma ñeenteel parce que man sama doom lañu sama rakk yi mais dama ko ne léegi il faut ngay ñëw si terrain bi ndax fii nag mbokk yi ngeen baal ma de fii daf maa jigadiwul fii imam maa ngi yóbbante nuyoo ci imam ñaabali di nuyu aima yi ak ulama yëpp fii bi ngeen di tànt di ma fi tàntal booba ñaar fukki at ak ñett laa ma dëkk si toxu si ci koñ bi nekk jeune dame nekk ci néegu sa yëre doom yu ndaw amagum ñaari doom ñetteel bi nekk lii muy sœur Fattaay ngeen jël ma formé ma man ci ëtt bii terrain bii fii lañ ma formé Adja Fattaay mii di sama yaayu xikma su déggee ci man lu jaaduwul mu wóoma këram dugal néegam am na bés boo xam ne 10 heures la ma dugal néegam ba 18 heures di ma yett di ma wax ne ma lii nga moom lii moomoo ko lii nga war a def lii waroo koo def jeeg du ñàkk sirroom su ma nekkee grande dame si jéeg xam sëy xam mooy doxal sama àdduna wallahi azim yàlla ak Adja Fattaay lii la ak nag waa soppee Rasulullah parce que yéen a ma tax a ñeme yéen a tax ma ñeme dem Sorano yéen a tax ma ñeme dem Europe yéen a tax ma ñeme dem États-Unis d'Amérique yéen a tax ma ñeme dem Asie waaye yéen a taxit ma ñeme dem Makkatal Mukarrama ci ulama yu mag yooyu sañ a taxaw di fa def ay conférence ci kanamu aima yi ak ulama yooyu yéen waa soppe Rasulullah tout conférence classe yéen a ko koy àndal fii ci Dakar bi ngeen di tànt fii di woo Makhtar Seck bi ngeen di tànt fii di woo Makhtar Seck booba Sénégal xamuñu conférence booba benn nit ku mel ni Alaaji Moustapha Gueye ku mel ni Mouhamed Sànq gàmmu lañu xamoon wante conférence sol ay yëre yu riche tant bu riche te conférencier ñu pare ngeen def cocktail
di jox conférence bi ay millions pare ngeen def seen carte def ay invitation yéen waa soppe Rasulullah yéen a ko jàngal jéegi Ndakaaru jàll ngeen gudd fa te nag yonent bi nee na addaalu ala al xayri ka faa'ilihi képp ku jàngale lu baax tey ku ko def yéen yonent bi wax de addaalu ala al xayri ka faa'ilihi ku tegtale lu baax ku ko def ngeen am ci waaye yonent bi waxaat leneen allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha mu ne man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati nee na képp ku sos lu rafet lu baax muy conférence yi moo xam ngoon la moo xam weeru koor la fii ci Sénégal dama ne yéen seen restournu dina ci génn yéen waa soppe Rasulullah su ñëpp jógee ñëpp tudd soppe nabi ñi tudd soppe daayira à part daayira yu mag yi nga xam ne ñoo nekkoon Tivaouane wala Touba yéen formé ay jeeg jeune dame yu nekk ay intellectuel dajaloo di conférence dama ne fii Sénégal seen bos bii moo ko jàngal jeeg jëpp kon nag bu ngeen toogee tey ngeen xalaat ne xëy na âge ñëw na parce que man bi ma fi ñëw ba 23 ans jàpp 24 ans tey suñu doom tey am na 40 ans man sama taw tey am na 40 ans te bi ma koy indi fii damay jàpp si loxoom amul ñetti at kon ñu fi xëy kese te li gën a neex sama papa Alxaaji Mansour borom daara ji nee na léegi nee na waliyu ak du di dem arche di fekke ji réunion yi di dellu si déedéet nee na xam nga lan mooy waliyu ak xut mooy ñu ne la ana sa xaritu daaw bi nga ne mu ngi nii te kenn àttewu leen te ñun ñi kenn musuñoo àtte musuñoo teg tee sante musuñoo xuloo musuñoo dem police musu leen a lekk keesu nit ñi lu ngeen am jàkk ji su mel ne nii tey imam ñaabali waroon naaw leen tey ba ñoo toog fii di seede li may wax ñu am morgue suñ première conférence fii dañu ne dañuy conférence luñ fi am ñu defal ko morgue daayira bi imaam nee na ñoom ñu ko yóbbu màkk loolu sax fàtte woon naa ko lépp nag fi la ma fekk Alaaji Moustapha Gueye conférence yu ba pare man ñu ne xaalis bi léegi dañ koy xaw ma lan ma ne leen du fi amee xaalis bi da ngeen a waxoon ne morgue lañ ciy def morgue wala ñu pàccoo xaalis bi dox Moustapha Gueye enveloppe dox ma enveloppe fii la xewe woon fii waaw nee na am na morgue bu rafet waaye li muy rafet yëpp yàlla buñ fa gaaw a dem waaw rafet na nag waaye moom tamit morgue xaar ñu ba ci kanam a kanam dégg may ñu ñun ñëpp waa soppe Rasulullah yëpp am 120 ans sans ordonnance ne leen amiin morgue bi moom rafet na waaw na ñeneen ñi di ñëw rek ñun moom nee na am nañu morgue bu rafet morgue bi moom na rafet waaye ñun moom na xaar bés kanam rek nañu xaar bés kanam a kanam loolu ñàkk na lu jara sóoraale la kon nag yéen waa daayira soppe Rasulullah booba soxna ndéygé bu daa booba ñëw rek non sama yaay yi macha allah te nag li ma jaaxal mais mooy ñoom ba tey ñu ngi bees lan mooy secret bi man tey dama defoon ne bu ngeen di ñëw ku nekk day yore kaal ñii yore ay kii mais ma gis leen ngeen ñëw ñoom taaxat Adja Xadi Coulibaly ñëw di kii fii ñoom macha allah Adja Awa Thiam ñoom moom it tegle ay tànkam macha allah Adja Daba An sa gars yi ñoom waxu bàyyi ma benn xale la ñun bu ñu ko defar waat bi dëkk dem dañu am tuur bi tas ku nekk naan sama kaan nga jël kii naa sax ma ne leen léegi yéen ci kaan ngeen mujje ñi naan ñun kay ñun waxuma kaan waaye ñun sama bët yi leeratul nañ leen gaaw a pare ma ne leen te ñun laa wax suñu génération kon yéen nag macha allahu taala yàlla yokk daal macha allah maa ngi nuyu ki délégation bi ma àndal ñoom laay àndal depuis 40 ans muy waa HLM Grand Yoff bàyyiwuñ ma benn yoon fu ma jëm ànd ak ñoom lu may def wax leen suñu HLM Grand Yoff mooy quartier boo xam ne dangay ñëw sa kër ba pare woo kenn ne ko xoolal maa ngi dem sama yoon mu dekkalil la wala nga ne ko boo paree nga tibbal xale yi añ may mun a njaay ngi nii ñoo bokk mbir
Adja Maam Fama Diop Adama Gueye ñii ñëpp ku ciy dem Makkatal Mukarrama maa lay yóbbu sa jëkkër buy dem maa koy yóbbu sa njaboot buy dem say nijaay ak say xarit maa lay yóbbu Adja Boomel baa nga ne moom sama yaay dama ak sama yaay ñoo bokk benn ndey mooy sama caatu yaay ñoom ana Adja Binte Diallo chéri Kaaw kii nag mooy sama aawo bi Kaaw di dund Kaaw génn àdduna mu ne ba tey maay sa aawo bougé woo maître man duma bougé maître léegi ñun ñaar ñu ngi toog daal mel ni potu meew yu périmé rek kenn soxlaatuñu ñu ngi xaar Kaaw yàlla na yéex ba ñuy dem àjjana Adja kenn buggul mu ngi nii moom tamit madame Thieló ana Adja Yeya magam moom mu ngi jógee ba Nouakchott ñoo fekkee si bés bi ñu ngi ànd ak Adja Aïssatou Diallo moom it mu ngi jógee si Kab Mbaaw Yaaya Ba mooy kii Maam Fama Diop wax naa ko Khady Tabara Bintuloo Touba Ndiaye ñooñu moom Touba jabaru Alaaji Mouhamed lii la sama ay jabaru càmmeñ la ñu ñoom ñoo dëkk tey dañu togg añ na kër ga ne ñoom dañuy togg añ parce que soppe Rasulullah bu ñu xewlee ñoom dañuy añ si kon nag jërë ngeen jëf lii nag mënul woon ñàkk léegi ñu dugg ci thème bi mais lii moom il fallait tey ñun ñoo waroon waa cité bi te gis nga Adja Daba An seen cité seen koñ tey ñu ngi conférence ñoom Adja Anama Jigéen Jaase ñoo guñu waa soppe na bi ñoo nekk deuxième tranche Adja ma jigéen kaay kaay toog nii yow waroo toog si ginnaaw Adja ma jigéen kaay moom mooy présidente soppe na bi waa jàkkay foofu naa imam foofu naa sama càmmeñ la nag moom Adja ma jigéen kaay nii mooy présidente daayira soppe na bi fii deuxième tranche na ñëw toog nii ak forte délégation bi mu àndal muy femme bu dynamique femme bu rafet xalaat femme boo xam ne bés bu nekk dama koy ñaax ci ne Adja ma jigéen man de awma lu leen ëpp mais su doon sama sago daayira soppe na bi ak daayira soppe Rasulullah ak HLM Grand Yoff troisième tranche du ngeen nekk ñetti kuréel da ngeen di nekk benn kuréel ngeen def ko fédération ngeen di xàccandoo di dóorandoo parce que jaaduwul ñun bokk benn koñ HLM Grand Yoff kese ñu am fi lu man ñett ba ñeenti daayira ku nekk di tànt tey ñee di conférence fële si jàkka foofa la suñu bokkoon tey def benn tànt est-ce que du gën a neex ñoom Adja ma jigéen ñëwit wàll si waa HLM troisième tranche ñëw wàll si kon tey ñu teg tàntu junniy nit ci lay ëpp maanaam ñu woo ay borom xam-xam ñu bëri ñu toog def ko te nag al jamaatu rahma te yàlla borom subhanahu wa taala dafa ne yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum yéen ñëpp yonent bi rek ngeen sopp waa soppe na bi ak soppe rasulullah loolu mooy différence bi benn la kii première tranche kii deuxième tranche ñi bokk ci soppe nag ñoo bokk ci soppe rasulullah ñi bokk ci soppe rasulullah ñoo bokk ci soppe nag Adja Daba An loolu na ngeen ko dox parce que vraiment yàlla dafa ne wala tafarraqu bu leen teqalikoo kon dañoo war a nekk fexe ba ren bu passé la nekk projet cité bi vraiment dëgg la jàkka yi lu mu gën a bëri jumaa yi gën a bëri dëgg la ndax ñun am nañ fa góorgóorlu nañ avant suñu koñ fii lañ doon jullisee mais mujj gi nit ñi bu ñuy julli agression beeg mag ñi léegi dem ba mënatuñu ñu ne daal nañu wut suñu si njàkk ñun tamit ci suñu foofu sama kanamu kër ñu wut suñu si njàkk waaye du jàkk du jumaa jàkk la tey maara day taali suñu amee ku wàññeeku fii lañ koy indi si monde bi bu àjjuma jotee fii la ñuy julli see àjjuma su korite ñëwee ak tabaski fii la ñuy julli ji parce que foofu jàkk la du juma te norme juma dafa am ñaari juma yu dajaloo l'islam nangu dafa am loo xam ne bu fi amee juma bala ngaa tabaxaat juma il faut que mu am noor yoo xam ne comme pharmacie mais léegi lépp rek dañ ko def comme télécentre da ngay gis ñaari juma yu den ñaari pharmacie yu den ñaari moom daal lépp rek loo def sa morom def concurrence ci sa wet loolu nag du l'islam ndax l'islam li mu wax mooy booloo leen ngeen nekk benn yadan bi yadi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la mës di woote kon Adja Fattaay ak ñi nga bokkal sa waa soppe Rasulullah yéenay suñuy yaay yéenay suñu ay mag
yéen a war a fexe def benn comité de sage ñu fexe ba daayira yu ndaw yi judd ci koñ bi yëpp ngeen boot leen ëmb leen lu ngeen di def ngeen ne ñëw leen ñu defandoo tey soppe Rasulullaay bu wootee waa daayira soppe na bi ñëw waa soppe na bi wootee jox leen enveloppe ngeen delloo ko enveloppe ban sens la am mais tey su ngeen booloo woon ñun ñëpp ñu toog dëgg la sax ku nekk mën na téye sa entité parce que xëy na am nga sa particularité mais man daal li ma gënal mooy ni ñu nekkee benn ci xol yi ni ñu bëggantee waa Assoumou la koñ yu neex la koñ yu am jàmm la koñ yu civilisé lañu mais diine ji nañu gën a booloo nekk benn ima yi yéen tamit am na loo xam ne aussi seen loolu la ndax tey imam yi nekk fii ñoom ñoo nekk imam fële suñu jàkka sur les arabisants ñi ñuy wax arabisants asatise yi yéen a jàng yéen a nekk ci daara yi yéen a nekk ci gàmmu yi yéen a nekk ci guddi àjjuma yi yéen a nekk ci whatsapp yi léegi di joxe ay ñaan di joxe ay dog mais yéen dog yooyu ngeen di joxe def leen junni yaa salaam def leen junni lixlaas def leen junni yaa kaafi loolu baax na mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na leneen lu mu doon doxe mooy fexe ba ñu ne kullukum li aadama wa aadama min turabin la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bi taqwallah mooy ñun ñëpp benn lañ ñooyam kenn gënul kenn ñun ñëpp si lan lañu bind si ban fiihaa nuxrijukum wa minhaa nu'iidukum taratan uxraa tey ku suuf taxoon fii ci taabu bi dañ naan nañ ko faxas balaa yaa say daa ñëw wala imaam yi pourtant bu neexee yàlla heure bii suba fekk suufa may féete fépp bu ko neexee yàlla na yéex mais dëgg rek su neexee yàlla tey bu ne woon toppet sama ruu bi tey balaa timis ñaan ma ko yàlla nag parce que man damaa am contentieux ak moom su ma jëloon tey gis nga dañ ma fiy denc ba ginnaaw suba heure bii suba day fekk ñu naan ñu laaj moom bu boobaa fu mu yóbbu dañ may dugal ci kees gi denc ma fii ci morgue bi jëmale ka ci suuf sa laa jëm balaa timis suufa may féete kaw féete ma suuf féete sama lépp suuf lay doon kan moom ma fay wéetali sama jëf kese te loolu lu jaar suuraal bés bu nekk nga toog ak nit di wax 17 heures tey suba ci 17 heures fekk ñu ngi koy denc barki démb rek lañ fi ñàkk ku mel ni docteur Mbacke Sarr yàlla na ko yàlla yërëm ñun ñëpp moom la ñuy jooy suñu ronkoñ feragul xale bu tuuti ñun ñëpp ñoo ko mag il a que 50 ans ñoo doon ànd Màkka moo doon suñu médecin papaam Lamine Sarr bokk na si ñi ñuy jàngal man dama xëy suba teel sama fit bi naan tëf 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 ma daan ne mais xam man mooy sama cardiologue ma daan ne man de docteur Mbacke Sarr war naa koo dem seeti ndax daf ma doon wax suñu ko ma ne ko docteur dégg naa bu sa fit bi tëf tëfi mooy dañ lay tudd rek mu xaqataay mu ne ma soxna si yow waxu réer yooyu war nga koo wax dama xooli sa kër bi dama def électrocardiogramme man ko dañu ne bu sa fit di wax tëf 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 dafa am ñu lay tudd mu ree ba tëdd ci suuf ma ne man su ma nekkee ba pare naa ko woo téléphone fi may nekkee dañ ma woo tàgge ma doomu Alaaji Lamine Sarr HLM 31 décembre bërki démb si ndënd bi lañ ko denc 50 ans la am conférencier bu mag conférence yu bëri ñun ñoo ko doon defandoo loolu mooy wane ne li ñuy wax rek jóg leen waaj jot na yàlla na yéex yàlla na yéex sax waxu olof la rek ndax imam fa iza jaa ajaluha la yastaxiru saa wala yastaqdimun ñuy ñaanal ñu bokkoon ci daayira bi te jiitu am na fi moo xam fii la moo xam première tranche moo xam deuxième ak suñu naay mi am na ñoo xam ne ba ci imam Moustapha Gueye bu ñu limee tey day gudd ba mu ëpp mais bëri na ñoo xam ne ñun ñoo doon toog ni ci tànt bi tey jiitu ji nañu yàlla na leen yàlla yërëm yàlla na suuf sedd guy ci seen kaw yàlla na nekk seen foofu nekk yàlla yóbbu leen ci jannatul firdaws firdaws nag jaaxaan dugalu fa kenn de ama Sénégal ñun dañoo neex ko ñu wallaay yàlla catholique ñu baal ma sax même ñi nekkul si suñu diine ku génn àdduna ñu ne yàlla na yàlla yóbbu jannatul firdaws ay bala ngaa dem firdaws jannatu àddinin jannatu naim daarul muqaama daaru salaam jannatul mawa loolu rek bala nga faa juróom-ñaari àjjana yi am na boo xam ne nag daarul wasila bi wala ñu naan foofu nag moom
ñun léegi nañu xam ne ñun kenn si ñun du fa dem appartement particularité la pour Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu ma bëgg a wax mooy kenn si ñun jëfam du ko fa yóbbu waaye waaji nag imam Sayyiduna Muhammad waa ji dafa ñëw fekk mu toog ci jàkk bi Adja Ndeye Fall exil Ndeye Fall itam ak Naar Fall ñoom it ñoo ñëw ci turu AFDES suñu association boobu itam association bi am na 40 ans Adja présidente ngi noonu jox ko enveloppe bi AFDES indil ko 16 ñi tamit sama ay kii Ndeye Fall nañ leen indil 16 ñi ngeen jega ma lay kaay leen li ñu indi leen 16 boobu ñoom tamit sama délégation la ñu bokk Adja Ndeye Fall Adja Naar Fall bi ñuy ànd ak léegi ça fait 40 ans waaw ñun amuñu benn xaalis bu bees ñi ñuy ànd ak ñëpp am na ñun fukki waaw ñëwoon nga tegal leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon toog si jàkka ji foofu nga xam ne tey macha allahu taala miin ngeen ko su ñëwee day julli fajar ba pare balaa ñibbi na ngeen may foofu benn fenêtre bu ma fay ubbee ngeen déglul ma ko ak xel parce que tey conférence bi wala waxtaan wi dama bëgg ñu yoo xam ne dès que ñu ñibbi dañ koy pratiquer yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam daawul julli rek plongé nelaw xam nga ñun léegi suñu ay nelaw dafa wàññeeku ñun maire yi ñun 3e âge suñu nelaw dafa wàññeeku parce que man léegi 3e âge laa bokk ndax retraité na yéen nag xam naa yéen a ngi 2e âge Adja Fatou yéen 2e âge ngeen ñu ma leen gis tey nii macha allah taala laa ko dund yonent bi bu julli woon ba pare daawul nelaw xam nga ñun dañuy def suñ jullee ba pare rek daawul tëdd nelaw ba 9h 10h ñu soog a jóg ndekki loolu du sunna bi mooy boo jullee ba pare foofu ak 1 heure de temps waroo tëdd da nga war a jël sa course bu dee taalibi cheikh nga def sa wazifa def sa laazim bu dee da nga war a nga xaar daal ba suruq mooy ñeenti rakaa yooyu julli ginnaaw julli suba xam nga julli suba dafa am mooy bi ñuy wax boo déggee imaam ne as-salaatu xayrun mina nawm boobu julli mooy julli fajar boobu mooy rakaata fajri moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne rakaata fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha ñaari rakaat fajar moo gën àdduna ak li ci biir moo tax kuy jullit piir heure boobu doo ko xam ñu ëpp si ñun nag ci njaboot yi xam naa ñun ñi nga xam ne sax léegi dañoo amatul ay yaram ñu bokkuñu si mais ñu bëri buñ ko julliwul ko parce que yàlla daf ko santaane yéen wax ci xéwal bokk mais parce que seeni doom dañuy jàngi moo tax ñu koy jóg mais bu xale yi jàngiwulee dañuy garas mat su fekkee seen jëkkër yi borom kër yi dañuy liggéey dinañ jóg defar ndékki mais bu fekkee dañ ne ba ñu retraité en général pas yi ñoom dinañ góorgóorlu dem jàkk mais ñun dañuy nelaw te yonent bi nee na rakaata fajr xayrun min ad-dunya wa ma fiha tey nga nekk président wu Amérique wala nga nekk ki gën a riche gën a nekk premier milliardaire ci àdduna yonent bi nga xam ne droit si neen nee na ñaari rakaat fajar moo gën lool allahu akbar ndeke moo gën milliard moo gën kër ca Almadi moo gën château moo gën dëkk Makka moo gën dëkk fu mu mënti doon ci àdduna bi di am say piscine di dem di voyager am sa jet privé loolu yëpp ñaari rakaat fajar moo ko gën bokk soo paree nga xaar 15 minutes dafa mel ni Adja Marie Thioune laay seen moom la de waaw wutal ko 16 mu ñëw nii man nag nii laa mel de sama ñi may àndal yi sama wet rek ma leen di xool ndax ñoo may wéttali nag fu ma jëm moom tamit ci daayira AFDES la bokk mooy jabaru Alaaji Ousseyn Ndiaye bi doon woy Baye Waly xam nga léegi Baye Waly mënatu ci dara ma nga lee di ñëw waaw léegi Baye Waly tudde léegi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la suñu chéri boobu di woy muy Alaaji Ousseyn Ndiaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ñaar rakkaa fajar yooyu bu paree imam ñoom julli ñaar rakkaa suba mais imam bu jullee ñaar rakkaa suba ba pare
ñun dañuy gaawantu rek ku nekk nag prolongé nag foofu la ñu suñu nelaw yi ñu neex mais l'islam yonent bi yéen ñi dem Màkka gis ngeen yéen ñëpp si affichage heure julli yi dañu def salaatul fajri def salaatu subhi def salaatu suruq bokkul ak ba tey julli yoor suruq mooy bu jant bi ne fang di faq gis nga loolu boo si jullee ñeenti rakka yàlla boole na la ci awaab bi lay dafa am benn grade boo xam ne dañ la koy tappal ndax malaayika yi nga xam ne ñoo fanaanoo ak yow te malaayika yooyu mooy lan mooy gis nga bu ñuy tëdd képp kuy tëdd bés ni ki tey maa ngi leen koy baax soxna Aminata Mbay sama sët bii jóge daara dafa ñëw ne ma maam tëdd nga ma ne ko waaw mu ne ma jàpp nga ma ne ko ah waaw jàppoon naa bi may julligee mu ne ma déedéet waxuma boobu de jàpp ne la waale bi laa wax jàpp ne la waale est-ce que ñun dinañ koy def wax ne rek ci yàlla tax ñun neen la kenn raxuñu ñun la waa HLM Grand Yoff bala ngaa tëdd da ngay jàpp même bu fekkee sa jigéen bu nekk ci néegu sëy la nga sëy ak sa borom kër ba pare forcé wuñ la pour nga sangu immédiatement janaaba mais jógal nga jàpp boo jàppee raxasu ba pare delluwaat salal gis nga jàpp ba boo ko defee 70 malaayika ñoo lay tiim di la sàbbal naan yaa rabbi yow suñu boroom allahumma yow yàlla mu kawe mi i'fir li diw baalal diw yàlla ne neen lu tax ma koy baal ñu ne li am na wu baata waaxira ndax dafa fanaane ak ñam jar na comme jar ko garde corps rek wala gardien yi rek nekk sa buntu kër sa xel day dal wala sécurité bi imagine ko 70 000 malaayika tiim la di la garde ci benn jàpp rek jàpp boo xam ne 5 minutes sax du ko mat gis ngeen fan yi suñu njaboot gi gis naa ko mel ni jabel muy joxe wuduul xawaas jàpp la boo xam ne bu am importance boo yemee sa kanam nga jàng fatiha boo yemee sa loxo ndeyjoor nga jàng inna anzalna boo yemee ci càmmoñ bi nga jàng inna ataynaaka aw lii laa fi booy raxas sa bopp nga def qul huwallahu ahad boo nekkee ci nopp yi nga ne li taayaha uznun waa'iya mooy Alzheimer du la gaaw a dal ak nax yi nekk ak fàtte yi soo yemee sa tànku ndeyjoor nga dóor falaxi tànku ndeyjoor nga dóor naasi ma ne nii jàng ci douche la ndax alquran bi dañu mën a jàng ci biir douche point d'interrogation la après dinañ defaat à suivre dinañ ci waxtaanaat nga pare di wax astaghfirullah ndax malaaka yi nga xam ne ñoo fanaan dañuy wàcc yóbbaale dossier guddi bi xoolal imaginer que dossier boo xam ne 70 000 malaayika ñu ngi lay sàbbaal di la jéggalul yàlla borom bi subhanahu wa taala rawatina bi ngay tëdd nga jàng juróom-ñaari ayatul kursi ngeenaayoo ko nga ne yow yàlla allahumma bismika wadaatu janbi ci sa màgg moo tax même disposition yi ñuy tegal suñu lal yi suñu chambre à coucher yi dañ ko war a xam ci diine l'islam dafa war a jublu penku boo tëddee lal bi nga mën a jublu penku boo ko waxee ba pare nga jàng juróom-ñaari ayatul kursi jàng ñetti lixlaas ñetti falaqi jàng ñetti naasi de subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah ba muy 99 téeméer bi nga door laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir jonnant bi musul tëdd te lii la dul woon la doon def yéen a ko sopp laqad kaana lakum fi rasulillahi lan uswatun hasana ñu ne yéen jigéen ñi góor ñi jonnant bi mooy seen royuwaay à 100% ñu ne jigéen ñi nag mu ne soxnaam ñi kon moo taxoon yàlla ne leen wazkurna maa yutla fi buyutikunna moo tax ñoom it ñuy jàng moo tax mbokk soppe rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xam nga man tey sama salle de bain dafay xew su ma ko fi commencé woon léegi ngeen nekk Seyda mi am na lu manque su ma bëggoon a wax tey bu ajaama jigéen ñu ne mais kii lu tax muy wax ni Charles bu ma bëggoon a wax sa bos nga daal ne mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 6 heures du matin ba minuit ba ay soxnaam tëdd ba mu summeeku ba tëdd ba yeewuwaat lu mu def dañ koy teg ci terrain di ko jàngale ndax lan laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana bu duggee ci toilette am ñu ànd ak moom dugg ci biir toilette
mu faj aajoom ñu nettali ko mu laabul ñu nettali ngeen baal ma ci terme bi jàngale la mu sol dugal tànkam ñu ne tànk bii lay dugale bii la génne booy dugg ci duus ban tànk ngay dugal pied gauche looy wax très bien yéen gis ngeen yéen aaw bi dafa am maanaa de mais ana seen lay aaw wala resu de aawo yu yàgg yi ana ñaareel yi allahumma inni a'udhu bika min al-khubsi wal khaba'is nga dugal sa tànku jàmm soo ñëwee ba jege nga soog a wàcc sa yére boo paree looy wax bu dee da nga tuur dugub wala da nga tuur ndox nga wax ghufranaka aja maam Fama ngi noonu ak aja Adama di nga ne ghufranaka wala nga ne alhamdulillahi lazi ahsana ila awwalihi wa axiri loolu mooy sunna bi loolu la yonent bi doon def boo paree looy def nga setlu li ñuy wax al istinjaar mooy laabu ban loxo la ñuy laaboo loxo càmmoñ mun nga koo defee ndox mun nga koo defee papier mun nga ko defee xeer mun nga ko defee bant mais kenn du ko def yax boo xam ne dañ koy lekke ndax diine l'islam jàngalewul yow rek mu nekk ci sa biir kër am ay moyens mais bés dina ñëw nga dugg sa oto dem ba digg àll bi am lu la dab nga wala laabu ndox amul bu boobaa ngay xam ne que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa faratnaa fil kitaabi min shay l'islam bàyyiwul dara bu boobaa bant ngay laaboo wala suuf wala xeer waaye nee na rikk bul laaboo lu jëm ci lu ñuy lekk ndax jinne yi loolu mooy seen ñam lu mel ni yax bu wow wala benn fruit bu wadd wala loolu lekk jinne yi la wala nga def ko ci taatu garab boo xam ne dafa am ker gis nga l'islam du la bàyyi ci benn jam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu boobaa ndox ngay jiital bëri na ko am xet li koy jox xet mooy bu lekkee ba pare ba mar ay loxoom wala mu laabu du jiital ndox mooy dindi xet mais savon ak bu mu mënti doon du dindi xet moo tax boo lekkee ba pare da nga war a jëkk a tutti sa loxo ak ndox gis nga suñu mag ñi ñu xakkim lañu hatta booy raxas nag da naan tutti ko booy fóot ñu ne xayu ko xayu na xewi na xale léegi yi duñu xayu machine yi duñu xayu machine day xayu duñu xayu xale yii di fóotakat yi bon yi xalaat nga ñu lay xayu duñu xayu wala xayu bi benn ndox bi la ñuy jël sóob ci yére yëpp bu ko defee jëy jëkk yaay set la ca topp bu amee sobe du deñ booy laabu itam ndox mi ngay jiital sa loxo day tooy ndox nga jiital ko ci wala bu dee douchette la macha allahu taala adduna avancé na bu dee douchette nga jël douchette bi jubale ko ci njëkke ci kaw wàcc ci suuf bu dee jigéen la mais doo jëkke ci suuf yéegal ndax loolu sobe bi ngay yéegal ci sa pay moomu loolu mun na la jox ay infection loolu médecine sax wax na ko soo paree bu dee góor la itam nga fiiru lañ koy wax siiwu ndax góor sama mag sama xarit Serigne Mbaye Abdoul Aziz Dabakh keroog wax na mu ne góor bu tuuree bu sawee parce que waa ji dafa ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne maa ngi jégalu may leen ma damay tuur ndox gis ngeen jàngale lu doy waar l'islam mu ne damay tuuri ndox yonent bi ne ko ban ndox ngay tuur mu ne ko non damaa bëgg a tuur ndox yonent bi ne ko ban ndox da nga yore ndox gisuma nga yore ndox mu ne ko non kii bi nekk sama kanam gi laa bëgg mu ne ko yonent bi ne laa taqulu asubbul ma bal qulu abulu bu leen wax damay tuur ndox wax leen damay sawi pour ñun fii loolu tegginuwul soo ne woon toog fii léegi daal ne damaa sama saw xaaral ma dem sawi ñu ne ñu ci kii lu muy wax ni te pourtant sunna mooy yonent bi ko wax xadis bu weex la laa taqulu asubbul ma bal qulu abulu moo tax diine du kersa bu leen wax damay tuuri ndox wax leen damay sawi parce que saw la bu doon ndox booy tuur du nekk sobe te saw sobe la moo tax boo ko defee Serigne Mbaye ab nee na bu dee góor la dangaa war a jóg def juróom-ñaari jéegu nga dem tellu si toogaat bàyyi rat ndax di nga gis liy génn li ñuy wax al mazyu ak al wad mais loolu après saw góor ci lay génn bu dee ñun jigéen ñi soo sawee rek jóg laabu
rek jóg en général di nga gis jigéen ñoo xam ne toujours da ngay gis seeni sër di tooy même bu ñu jëlee mouchoir hygiénique wala mouchoir papier toilette yooyu fopp ko da ngay gis après ndox mi rogalaat ci say pooj xam nga lu ko waral parce que saw bi da nga ko takk parewul gis nga boo sawee ba pare toogal ab diir di nga jékki-jékki am lu ne waat caar gis nga loolu boo ko toogulee xaar ko dafay ñëwaat ci say yërëm ci sa yére ñëw ci sa kii day toj sa njàpp day yàq si cuuj ngeen demee def bàyyi leen ci xel boo sawee ba pare dangay xaar mais ñun suñu lépp parax dugg si douche bi gaawantu jàpp kii sawi dagg saw bi day desaat ci say yére bu ko defee boo jàppee du dem boo jullee du dem moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon def ni jigéen ñi moo tax bu doon dugg si wanag bi da doon ànd ak yaa Aysa ci biir di ko jàngalaale waa yéen seen jóg bi maa ngi doon xaw a xund sax yooyu ndekete kii nag mooy sama yaay booy Adja Boomeel moom sama yaay ñoo bokk benn ndey maa ko mag nag man ñi dañ doon am ay doom yoo xam ne ñu sa sët nooy baase yàlla na ko yàlla def ay biye màkka yow binte jàllo jiga di wooma sama aawo bu baax bi yàlla ba ko yàlla fayal sëy naa ko moom ñu bokk benn borom kër su ñëwee sama armoire sax moo koy defar su ma demee këram mu rayal ma xam yàlla na la yàlla fay yàlla boo teqalikoo ak taraan waa soppe Rasulullah xam naa ñoom dañ la toppandoo ak ñoom waa soppe na bi parce que ñoom seen ay yàgg na ba li may wax leen xaw a ragal ma changé dem kon maa ngi ci fi ma nekk baax na wala ma changé dugg ci yonent bi ba ñii dafa weexoon tàll ba ñii dafa weexoon tàll karaw gi nii la woon yooyu ngeen gën a bëgg waaw kii nag moom xàmmee leen ko kenn duggul nee naa ko kenn sa waa kër dinañ xëy suba jóge France ñuy jóge Amérique jàpp la dóor la bëgg a bëgg a dee moom doom cuub bu rafet bu ñu gis jënd ko yónnee ko mu dem ko indil ma ko sama kër mooy cuub yi may génn ci télé bi yëpp Adja kenn lii ma ko man ko sa waa kër ñëw rek ne la waa léeg-léeg ana jëre yi ñu la doon yónnee duñ ko gis daara ndekete yëpp dox na ko Seyda Fatou Bintou Diop Adja kenn yal na yàlla yokk sa teraanga magam ji ba Mauritanie lay jógee di ñëw imam fi ma nekk baax na wala ma génn foofu dem ci fu gën a xumb comme gàmmu ma continuer foofu léegi maa ngi woon ci dugg si toilette bi soo paree nga ne ufraanaka booy génn ban tànk ngay génne yii imaam yu joxe xaalis bëriwul de waaw ci imaam yi nga ko ana imaam bi waaw imaam mbay suñu càmmeñ du moo nekk soppe na bi mooy joxe dog yi du mu jot moom mu ngay dul ñu nekkee màkk keroog dama dugg ma ne tey moom damay bokk si ñaan gi mais même bu ma duggulee chaque vendredi dinañu jox ay dog yoo xam ne moo tax ñun alhamdulilah takkatuñu téere dematuñu ci bu xaaba seetlootuñu ñu ngi dund suñu sunna ndax imaam may chaque vendredi imaam may bu ñu jullee gee ba pare ñoom moom ba minuit mbooleem niw bu ñu am imaam mbay dina ko ñaanal jox ñu ay dog ñun ñëpp ci ñu nekk ci plateforme bi ñun ñëpp ñu def dog yi présidente dirigé ko ñu soog a tëdd guddi àjjuma bu jot xaw ma ñaata at a ngi nii imaam yàlla na la yàlla may fan yu doon wallaay ca Covid ba léegi nee na macha allah nee na ca Covid ba léegi ca Covid ba léegi Adja ma jigéen moom kii sama sœur la bi sama na bu xaalis bi commencé léegi ma xaw a jaxasoo parce que bi comme ma ko bëgg yéen a ma ko tàmmal Adja càmm mbaa gis nga sama yaay nag moom dafa rek civilisé moom macha allah gis sama waa xool leen sama yaay rek est-ce que kii duma ko jox 35 ans déedéet màggetoo mukk duma ko nangu macha allah taala félicité yàlla leen yàlla ay si ñoom vraiment kontaan nañu léegi pare nañu lu ñuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu loolu mooy lan mooy sama borom ngoog kii moom maa ko jox këram doo xaar soxna Alimatu ak sama taw bu jigéen boobu macha allah taala yàlla nañ ko yàlla fayal soxna yi suñu waxee ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu lu ci topp mooy ñu ñaan suñu soxla
parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàpp ñaan loo fa ñaan période boobu yàlla borom bi subhanahu wa taala da koy nangu kon bu ñu jàppatee ba pare nañu kii mais bu ñuy génn aussi ci toilette bi ban tànk la ñuy génne Adja yi tànku càmmoñ moom la ñu duggee kon bu ñuy génn ci douche yi Adja Daba kontaan nañu trop ànd nga xam naa ne seen koñ dafa am conférence jàkka foofa na waaw te xam naa ne foofu tamit war na fa joxe moom moo nekk fële bi ma Karno moom tamit soxna dafa am taxawaay bu rafet ci diine l'islam Adja Daba yàlla nañu la yàlla fayal yow bu ma la gisee rek sa papa raawaan lay xalaat macha allah yàlla lay tuubal daf may wax ne ma Fat Bintu ndax moo ma ne ko jox ko dina leen jàng waaw dëgg la dama war a yéen naa dama leen sant ñaanal leen yàlla ci baax la benn témoignage laay apporté bu ñuy tuubal dañuy sas ma seet saytu xool ki ñuy tubal kan la mais saa yu ñu ko jëlee ba def ko bu dee jigéen la tonton Rawaan daf may wax ne ma na ko Fat Bintu Diop jàngal ñu def ko ba am ku mu jàngal ba mu dem Mauritanie mu yegsi bi mu ñëwee fii mu ne ma man de li ma Fat Bintu jàngaloon yokkuma ci bari ndax mokkal naa ndax kóolu bu ko tonton Rawaan moo lu ci santaane boobu léeg-léeg waan ma woo ko di seet mu ne ma sama xale bi de démb nanguwul jàng si cela veut dire que li la tonton Rawaan may doon sant yaa ngi ci te xam naa lancé yooyu ak ñeneen def nga ko ci kon yal na yàlla fay lool yal na yàlla gën a rafetal sa xam-xam ñu ngi leen di gërëm di leen sant di wax macha allah kontaan nañu Seydi Anne moom it dàkk nga noonu la koy yore ñu ne ko dàkk waan sa papa waan ku nekk xam na ne du ku neex deret ku nekk xam na xam-xamam ndax maam Abdou wóolu gi mu ko wóolu woon maam Abdou Aziz Sy Dabakh mais tey yaramam dafa sutante mu ngi toog benn bërëb mais ba tey xam-xamam xelam lu ñu def ci télé bi day yónnee wooñu bu dee am na dara lu ñu def si aju màkk bi ku nekk xam na ne ba mu bàyyee aju màkk ba tey aju màkk ci la Sénégal commencé di wàcc mais moom sax Papa Rawaan bi mu yoree aju màkk gi dañu gisoon ne màkk bi Sénégal toujours da doon bokk si dëkk yi gën a rafet lu ñu organisé naar yi di ñu décoré mais bi mu bàyyee ba léegi Alaaji Moustapha Gueye bàyyi mag ñooñu bi ñu bàyyee ñii ñuy jël kii ñu mujjee jël sax wax dëgg yàlla sama càmmiñ la général Gueye waaye ba léegi Sénégal gëj naa bokk ci waa première yi gën a rafet organisation loolu nag dara may ko woon sa Papa Rawaan bu dul tëggoom bu dul xam-xamam ndax aji màkk dañu ne boo koy def danga koy teg ci li ko yàlla borom bi subhanahu wa taala santaane mbokk yi nga dugg si loolu wax naa salaatu suruq kon bu ñuy dugg si toilette yi ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñoo ko sopp noonu lañ tuddee suñu bopp waaw yow tamit da ngay dem bële waaw yeewi nañ la jërëjëf Diasse xam naa fii ak suba dinañ déggante incha allah yàlla nañu la yàlla fayal yàlla bàyyi la nga yàgg suñu kanam jërëjëf Diasse neen day dem ci beneen conférence bi xam nga mooy li ma leen wax rek ñii tamit si beneen conférence bi dañuy dem dina am lu leen dëcc fii dina am itam lu leen dëcc fële kooku buñ ko dajale woon def ko benn conférence ñëpp toogandoo benn bërëb ba mu jeex ñu bokk ñun ñëpp jëriñu waaye nag comme moom lu daanu dajul suuf te xool asamaan jarul bu xante ku nekk rek def say fi bopp africain moo mel noonu ku nekk da nga bëgg rek gis na Sénégal ku nekk bëgg nga nekk président ku nekk bëgg nga nekk ministre macha allahu taala suruq laa leen di wax ku julleet bul tëddi nelaw na nga toog 1 heure de temps après julli fajar 45 minutes ci la suruq di commencé loolu sunna la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la doon def loolu la jàngal gis nga màkk gi mbokk jullit yi suñu demee màkk ñu bëri dañuy am problème bi ñuy am mooy da ngay gis ñoo xam ne bu ñu nekkee màkk su nit ñi dee julli dañuy toog rek suñ jullee ba pare di jullee niiw yi ñoom dañuy toog di jullee niiw parce que Sénégal xamul jigéen di jullee niiw te jullee niiw lan la ñuy wax sallu alal amwaat yarhamkumullah jullee leen niiw bi yàlla yërëm leen ndekku dem màkk soxla wu yërmale yàlla lan moo tax ngay ajji alhamdulilah mais sama isaul ilal janna ak bu ñu noonu tey mooy àjjana nga ñëw jàkk yonent loo fa def 1000 lañ lay fay junni lañ lay fay
soo nee allahumma salli ala sayyidina muhammad ñu fay la junni nga ne yaa salaamu yaa kaafi comme ni imam Mbaye di joxe ñu fay la junni nga saraxe ñu fay la junni nga julli naafila ñu fay la junni nga julli farata ñu fay la junni julli boo julli Sénégal benn point ngay am boo ko jullee sa kër boo ko jullee si jàkk ji nga am 27 point soo ko jullee ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag foofu ñaata point ngay am 1000 ndax moom mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye yàlla kenn ëpp ko fulla nee naa minute doo def Sénégal benn point dul weeru koor moom moo tax mu am solo ndax 700 la ñuy fay par action 700 ci weer ba yàlla xam lu ciy doon bu dee julli jumaa wala julli jàkka ja nga jóg moo tax buur amul droit di julli ci këram fekk mu ngi jàkka ja bu ko amul julli fekk amul ngànt moo tax buur dafa war a dem julli ji sa jàkka ja su dee ñun jigéen ñi nag jàkka ji du suñu farat ñun jigéen ñi julli sa kër bu dee xam nga ku lay jiite xam na ngay wax nga julli sa kër moo ëpp tuyaaba nga dem ci jàkk ci lu leer laa leen di wax julli jumaa du farata si jigéen bu dul muy dem di déglu xutba bi di jàngale di gisaale di doxaale mbokk bu boobaa da ciy am tuyaaba mais bu fekkee loolu yëpp matale na moom julli jumaa du farata ci moom góor soo toogee ñett wala ñeenti jumaa demoo dangaa war a yeesuwaat kon xam nga wuute na yonent bi boo jullee foofu nee naa ñaata ngay am 1000 points waaye cay yàlla na wala baytin wudi alinnas wallazi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin soxna ka joɗo ɗo enne jotɗo enne neno yam wa hudan lil alamin fihi ayatun bayinatun maqamu ibrahima wa man dakhalahu kana aminan walillahi ala nnas hajjul bayti liman istataa ilayhi sabila yàlla nee na yonent bi maa ko bind moo ma gënal ku ma am soo ne ashhadu an laa ilaha illallah boo ci tegulee wa ashhadu anna muhammadan rasulullah man yàlla soxlawu ma waaye li muy foor nag maa yàlla innani ana allah laa ilaha illa ana fa'buduni wattaquni man nag maa yàlla na ngeen ma jaamu na ngeen ma ragal aka jara ragal wallaay ku ko yab danga koo xam moom yàlla borom bi subhanahu wa taala ku ko yab danga kaa xamul li yonent bi di foor mu ne madinatul munawwara ñun ñi ñëpp madina ñu dàqal ko yóbbu madina sax mu ne waaw billaay madina neex bëgguma fee jële parce que duñu jàng xam mu ngi doxal duñu jàng xam kuy dem màkk lu lay yóbbu ci tuyaaba boo jullee ca Kaaba ga ñaata point ngay am 1000 kenn bëggul nee na 1000 da nga fàtte ne yonent bi 1000 la 10 000 waa ñeen kii nee na 10 000 ah yow yàlla ngay limité 10 000 waa baax na ba mu jàpp la jërëjëf imam 100 000 ngay am benn julli boo julli ca Kaaba ga 100 000 naafila boo def ca Kaaba ga 100 000 saraxe boo def ca xaram ba 100 000 ndax inna wala bayti udia linnas lillazi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin loo def Makka waaye nag attention ni ngay amee 100 000 tuyaaba boo fa defee bàkkaar it loolu ngay amee 100 000 bàkkaar attention ci aji Makka yi attention ci umra yi boo demee di ba max naar yi wala nga fay xuloo wala nga fay xeex wala nga fay saagante te aka ñoo yomb ñun waa Sénégal moo tax yàlla ne su ngeen di préparé pour dem Makka wut leen yóbbal wa tazawwadu ñu ne lu tax mu ne fa inna xayra zaadi taqwa
yóbbal bi gën mooy nga ragal yàlla nga yóbbaale taqwa ndax képp koo xam ne bëgg nga aji fala rafata wala fusuqa wala jidaala fi hajji Makka amul boo sóorante mooy waxu caaxaan waxu ngoroyoo amul werante kii mooy diw diway diw jubal jubanti jub amu fa amul Makka de c'est interdit mooy jidaal wala yow kii nga man fii laa bokk yow fii nga bokk sama tarixa nangam amul Makka sama daayira nangam amul Makka sama association nangam sama quartier nangam sama digganteeg sama wutu sama digganteeg samay njëkke sama digganteeg sama goro sama sama goro ba kay kii daal ne la bul wax inde bee ko xooj sama goro bee ci togg bu toggee kenn du lekk kii daal ne ko ci ne ko suus de indi sama goro bee ñemewuma sax ngaan ndax daf may booleeg jëkkër kii daal ne ko sa bopp ñu nekk te néeg ba ku nekk di nettali vie privée fekk yaa ngi jëw te sa goro boobu kat bu ne woon tër nga la waaw jéeg jàmm ak njëriñ am nga suñu jot am suñu njëriñ jéeg jàmm bu kiyee nga ne nii sa loxo way lu ni kulli ko mos yàlla ne wallaay nee na àjjuma bii rek imaam ma ngi ko doon firi mu ne yàlla nee na jëw mu ngi mel ni tey nit dee ñu dugal ko fii ci morgue bi nga jóge sa kër dagg sa paaka yóbbaale sa palaat di dagg di lekk di dagg di lekk di dagg di lekk ba sa biir fees nga dem sa yoon loolu mooy nit wan la ginnaaw nga wax ci moom loo xam ne bu ñeme woo ko wax ci kanam waaye toll loolu du jëw de jëw mooy li ngay wax ci nit fekk mu ngi ci nit ki loolu mooy jëw li ngay wax ci nit te nekkul ci nit ki loolu mu ngi tudd albuhtaan duural la tudd te Sénégal léegi dañu duural dañuy wax ci réseaux sociaux lu ci ëpp du dëgg fekkewuñ ko ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi mayitan fa karihtumuuhu yàlla nee na amul kenn si yéen koo xam ne bëgg na nit génn àdduna mu jël paakaam ñëw ci morgue bi di dagg di lekk kan moo ko bëgg si yéen pourtant minute bi dox si suñu jigéen ñi bala ñoo kontaan di wax ci suñu mbokk bi léegi sax bu la jege su ndikkee ne la sa doomu ndey bi nga ne man kay fekk yow yaa ko ne sa doomu ndey la de mbokk yi yonent bi ne loolu mooy jëw mais soo waxee si nit ki lu mu loo xam ne lii du dëkk Bilaal nee na mu ngi dem ñëw sax parce que léegi ci jot lii lañ doon bañ ba ne lañ doon commencé wax ngeen dëgg 4 heures ngeen waxoon man tamit ma nekk fanaan damay anet damay xam nga jóg laa sant ba ñëw 5 heures mais comme sama yaay ngeen ma génn rek ngeen jàpp si nopp bi loolu mooy jëw bu fekkee li ngay wax ci man nag nekkul ci man loolu da maa duural kooku bakkaaram moo tax yonent bi ëllëg yawmal qiyaamati dinañ dem àjjana nga indi julli bu bëri indi koor bu bëri indi asaka bu bëri indi dem màkk bu bëri du koy jël di ko séddale nit ñi di ko jël di ko séddale nit ñi da nga jeexal tàkk nga ne yàlla man jeexal na sama yiw yëpp jël nga ko ndax dama ñaawoon laa mel ci àkki moo tax ndaw sa dañ ko ne ku bon la mais du jëw mu ne mu ngi àjjana ñu ne ko ku baax la mais ko rom mu wax la baax bu bon mais day julli day woor yonent bi ne mu ngi safara moo tax yonent bi ne kenn du dugg safara dugul ilaa hasaa'ida alsinatikum góobitu làmmeñ ak tay mooy dugal nit safara yàlla nañ ci yàlla gis moo tax il faut que ñuy wax ci nit ñi seen ginnaaw wax yu rafet nañ ko jàng jëw nit moo koy génne ci boppam nit day dugg rukk mën a kan mooy jikko boo bëggul mu nekk si yow bu nekkul woon si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sànq wax Muhammad wax na ko nee na yonent bi li mu gënee ñëpp rek mooy jikko yi rafet xam naa ne foofu dama fay teg sama baaraam kon bés ni ki tey su ngeen demee nee naa màkk su ngeen demee duñu julli nii bu jotee ñu naan ñu ngi Sénégal nee nañ xaw ma lan ngir imam Malick jigéen bi jullee nii imam Malick waxu leen ko de defe naa imam yéen ngi ñu toog xam ngeen li may wax niiw dañ koy jullee
sa liw boo fonk sa borom kër sa kii ñu teg ko ci morgue bi julli ko sang ko ba pare defar ko mais jabar day defal borom këram mais Sénégal lu tax góor ñi jigéen ñi dañ leen defal ana ko gën a màgg Aboubacar Siddiq jabaram moo ko sang Asma bintu Umays moo ko sang Ali ibn Abi Talib moo sang Fatima fii jëkkër bi sang jabar jabar bi sang kii te ñu ne ñun loo bëgg yonent mais war nañu am aada yu rafet yoo xam ne dañ koy xool ci yonent bi moo tax ma ne yonent bi léppam dañ koo war a jàng mbokki jullit yi mbokk daayira bi mbokk invité yi xam ngeen ne ñu ngi ci weer wi ñuy wax weeru rajab nag am na borom xam-xam yi weer ci lañ ci Sénégal nag neexu la wax am na ñu ne rajab ci la al isra wal mi'raj amee woon léegi ëpp ci téere borom xam-xam yi nee na bi ci rajab ci la yoon am woon loolu kenn ñu ko wax Sénégal li may wax ni sax di ma génn ci réew mi dafa la maa jëm sama mais lu ëpp ci borom xam-xam yi ci liñ ko natte al isra wal mi'raj mooy voyage bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni mu ganee àdduna ni mu toyowaat gis ngeen lépp lu nit di jaar ci naqar wala métti rek yonent bi tudd na ko sallallahu alayhi wa sallam bu dee bàyyi bu dee mooy bu di kaam xamul bàppam 2 mois ci biiru yaayam bàyyi kenn na àdduna bu dee ndey du dee mooy ko njëkk a tudd 6 mois ndeyam kenn na àdduna bu dee maam du dee mooy ko njëkk a tudd 2 ans la nekk ak maamam Abdul Muttalib mu génn àdduna mais kan la dese kenn kese kot muy bàyyam Abu Talib te bokkuñu dund muy papa yi Ali mais mu yar ko bëgg ko lu raw li ko ne mais nag yàlla nattu Abu Talib dafa pauvre ku néewoon doole bëgg yonent bi dafa néew doole yonent bi ci atmosphère boobu la màgg donte ne lépp nag yàlla jox la ko mais noonu mu nekkee si papaam ci la ko papaam jële benn jour mu ne ko comme damay tukki te wóoluwuma laa bàyyi waa dëkk bi yóbbaale ko ci la tasante bu xayra mu gis ko mu romb ko ci caravane bi ñu doon def mooy lii laa fi lay sëñ waa président jërëjëf kontaan nañu mbay yàlla la yàlla fay yàlla may la gudd fan lii ngay def nii vraiment mënoon nga ko def ndax waa daayira yàgg na du tey nga nekk nit ku baax nit ku lewet nit ku yàlla nañu la yàlla fay yàlla may la gudd fan bàyyi la bu ñu fàtte si ñaan dénk nañ leen suñu bopp bu baax a baax a baax a baax labbe bi gis leen rek daal di arrêté te musuñu koo romb ba mu faale leen suñu romboon sax ne ko dañoo bëgg a tuur ndox mu ne yéen da ngeen ay jaamukatu xërëm yéen suñ ko nee dañoo bëgg a napp fii mu leen sama église kenn seen bu fi dégg jour boobu ñu ñëw rek mu accueillir leen bismillah egsi leen ñooñu jaaxle ñu daal di ñëw mu ne tey sax damay def lu gën a màgg li ma leen woone dama leen di invité reer tey maa leen di jox reer ñooñu ni reer lii mbaa jàmm la mu togg ay reer bernde yu neex yoo xam ne daal di teg daal di toog labbe bi taxaw sëpp kat taxoon mu leen di invité leer ga gisu ko ci ñoom mu ne leen nii yéen dama leen waxoon bu ngeen di ñëw na ngeen ànd yéen ñëpp mais yéen am na ku ñëwul daal di xoolante daal di ko xakee ñun ñëpp ñëw nañ am na ku ñëwul ñu ne waaw avocat sa doomu frère bi daal di woon lu ndaw li ñu àndal te mu am duñu yow xaw moo ñëwul ñu ne wax am na benn xale bu ñu àndal ñun moom lañu bàyyi te mu gàddu bagage mu ne leen na yóbbu xale boobu mooy kan mooy Seydina Mohamed 12 ans bi mu ñëwee labbe bi xool ne ko yaamu daal yow xale bi loo tudd mu ne ko Mohamed ci personnalité ci fulla ji ci fayda ci taar bi à l'âge de 12 ans yonent bi li nit doon màgg weer moom at la koy màgg li nit di màgg benn at juróomi at wala fukki at ba mu nit am 12 ans boo ko gisee da nga naan kii jeune bu dëgër la mu kuy sa papa Abu Talib ne ko man mii may papa comme yonent la du wax lu amul yonent bi ne ko sama rakku papa la man sama papa génn na àdduna
labbe bi nii lay demee rek labbe bi sëq abbaay bi mu solo rek mu ne ko xatee ci ginnaaw dangay gis xat mu ñu woon ñu bind ci laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah dégg nga est-ce que li ma doon wër lii mooy leer bi ma gis mu jam ci suuf génn ci kaw kii mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla di yónni kii day nekk mbir mu mag daal ne papa mu gaawale ko gaaw la génn dëkk bi gaaw ñibbi parce que boo ko fi bàyyee lii ma xam ci moom bu ko suuf yi xamee ci moom dinañ ko sàkkal moo tax papaam gaawal génn ko moo tax génnaatu yonent bi ñaari voyage la génn màkk muy bi muy dem ànd ak bàyyam boobu te labbe bi beneen bi mooy bi mu demee di jaayee ni yaa Xadiija te mu ànd ak Maysara boobu tamit labbe bu ñuy wax Aswaa moo ko gis moom it daal di woo Maysara bi yonent bi amee 24 ans et quelques mois mu jël papam ci njaboot gi nee naa Abu Talib bëriwul woon doole mu ne sama papa dafa néew doole il faut que ma liggéey comme ni xale yi di dem nii rek di immigré mu ànd ak mu dégg ne yaa Xadiija ku bëri alal la day yebal ay góor ñuy dem rihlata shitaa'i wa sayf boobu nga xam ne temps bi yaatuwul waaye bu yaatu woon ma ne di ko alquran di indi te moo ko indi yàlla dafa fekkoon Makka maam yi yonent bi di def rihlata shitaa'i wa sayf bi l'islam ñëwee mu jël ko maintenir ko l'islam du jëpp la ñëw dindi du jëpp la ñëw indi lu bees mu ngi mel ni Afrique rek fi la fekk jokk mbokk fi la fokk mag jërëm rak respecté mag fi la fokk jokk mbokk fi la fekk dox ci ay dëkkandoo fi la fekk gorayante loolu yëpp islam bi ñëwee da koo gën a dëgëral ceddo gi am na ñu baax la woon islam bi ñëwee da koo nekk doonte nag am na loo xam ne ceddo bi d'accord ceddo gi islam d'accord moom Maysara fekk na yaa Xadiija xamul yàgg am na fi ñaari sëy yonent bi mooy ñetteelu borom kër moo tax jigéen ñi ku ci tasatu bul jaaxle ku ci tas benn yoon ñaari yoon bonoo la fi yaa Xadiija yonent bi mooy ñetteelu borom kër suñu maam Faawa bi ne bàyyi Seydi Hadji Malick mooy ñetteelu borom kër mu soog a am baw yonent bi soog a ñëw moom loo bëri lu mu bokk labbe bi Maysara ànd ak yonent ñu yëg bële mais gis nga désert bi ni mu tàngee 50 degré à l'ombre ñu tàngaay màkk boobu fa nekk ba tey gis nga ne bu tàngee am na benn lieu boo xam ne mooy lii la ci waay Maysara nee na léeg-léeg maa xool ndax ni lu naturel la nee na bu ma nee gis fan ko tàngaay bi damaa yóbbu yow ak yàlla bu daa gisee ma dawaatee gis ko mu daal di yóbbu rek wax daaw ñu wone ba ñu egg ñu wàcc ci benn garab garab boobu ba léegi ñu toog bi ñu eggee si garab bi bu wàcce dina tamit marché bi jënd rek xam marché bi dama taay ñu jël bu ñu daw la jaay ma bu ñu defee fii balaa fii nga ko loo koy jaay fay naa la junni keneen na ko fay naa la ñaar junni keneen na ko fay naa la juróom 25 000 keneen na ko fay naa la 50 000 ñu jël ko balaa ñu marché bi fii jëpp jeex te Maysara nee na loolu si ko la baa nga taxaw ci ci balcon bi mu woo Maysara mu ne ko Maysara yow kii nga àndal kan ko kii de benn jeune de boo xam ne màkk la dëkk ay maamam ak ay baayam ñooy saytu Kaaba ba ñooy borom Zamzam yow de kon xamoo nga ànd Maysara ne ko xanaa mu ne ko maa nazal taxta hadihi shajara illa mu ne ko garab bi kenn mu si koy wàcc bi ñu def ndax bu ko wàccee def garab bi baax tàngal ko mu def ko xel ñu ko di garab bu baax kii la ànd bu nga xam ne mooy dara ci xeet bu ci leen so bu sëy la wala sa baax mu sa waaye sax la sa ak bu sëy bi nga xam ne moom moo tax ci dëgg àddina ki nga xam ne bu ëllëgee yow ak yàlla bu yàlla bu ñëpp jaaxlee lépp ba lépp gërëm lépp ku def dina leen def sama xaram yàlla dina leen def boo xam ne sa kër gi gën di gën si àjjana di gën si lépp loo ku nekk naan nafsi boo gis ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ummati ñu ñëw mu ànd ak du ko àjjana salaamaaleykum